Conseil Bill Diop dafa wara bay faale dafa wara yëngu maam la yëngu ba may dégg ba di feep yeah depuis tantôt na ba légui ñu ngi képp maa di représent am ñu benn maa bu ndoo bu ñu wara concurrence biir fii boog wala bogues maan ana bay faale Mr. Khatab MC Eddou tay ñew ngeen di concert wi am ye nga di nga am interview ak Morna TV ni quoi nan ngeen gisee affaire bi quand même nice quoi par rapport ak seen prestation aussi quoi lan ngeen yek tay ñu xamni fi tamit fi ci sanu concert la won bon yag la quoi tay bu ñew bu ñu démé ba li ñu wat li tay lan ngeen fi ci seen quoi par rapport ak neen ko dundé tay quoi wa bon avant tout dañuy nuyu ñëpp ha dañuy nuyu ñëpp de nuyu wa Morona TV di leen wax ne gis nañ job bi mu ngi nice ñu leen ñaanal jamm quoi di leen ñaanal yokku da bu wër wa en fait ñun tay dañ fi téwon wiz am motax ñu téw fi quoi yeah dañuy rafetlu ha donte day débuté dañ koy encourager diko wax ni affaire yi mom xam nga kuy jëm rek da ngay dem quoi mais bo jëmul rek do dem quoi wa di wax ni li li gëj na fi am quoi gëj na fi am fi fi wa man gëj na fi jé concert waaw mais tay défat na fi gisat na fi sama bop dal di wax ni carrément comme public bi nu mu téwé ni ñun nañuy fexé di satisfaire public bi quoi comme ça ñi ñi gën mënd di téw quoi parce que buñu leen satisfaire rek ñu mom leen quoi yeah en tout cas ñu ñi rafetlu bu baaxa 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 baax c'est tout yeah what's up bro wa fi nice ah nice na ñu sant ñep am ñu sant ñu sam ñu dama yombul quoi xala la muy ci gën bi muy bay waram et puis ñun buñ fi nekk tamit dëkk ci dëkk bi ñu def li ni tamit wo ñu ñu dañu wara déplacer wu quoi wala gis quoi xam rek ko dikal ñaanal tamit ñu mu dem ñu yalla ci dem ñu dem kanam quoi bu ñu cool quoi ka contane ñu jox wa xala la tamit day jëm na tamit non la quoi wala wa lepp jaam di leen jaajeufal bi prestation bi nice la def ngeen ko yeuf mak quoi oui wala da nice la jaajeuf Salam Jai Bob. Stop and go. Signun. Tapal signun. Njub ham ham. Mahrika tu billah. Nyu takali kop tilim tilim sahol la ilaha illallah. Ture. قلب الجري نوم ندو الخلات هو في خير الجل سخيل خلات خالي وات يون بيغا ورا جار دتو ادونا لا خساي دوندي سيكو لا خلات لو تخ بروم بي واتي لا تي كو سوف دو فو جامو لا فين كو تانك دو فو تيجي نا فو غور في خيل خام دك لا تانغي جام كي لا ساك تف تي يو دغ كيس كاتان ان لوكو مونال غور yangi nax sa bop fexel jokk sa bop melni nga wara melle bale gane si yaay lepp dara gennu la fexel ak genn si bile dundu tabi wat si benen dundu budul jeex ci lañ la wo gor fexel xex lu la ci galan kor te wiji la la hay la la lenele mo moy li ndiek li mujju li lakku li feñ fexé ko xam mom la ta sa jeuf di nen newul ci téré yi xaju ci téré yi bul ci rek sa bit taw sigi fexé nga sakku ji wasila ku mat muna wama jëm la ci allah moy rahman moy rahim moy maliku jublu ko bul top fexé len beut ba tek ko beut nga jex ci tak nga dondi momu dondi yow kiss nga deug du lu la sori gor lu la jégué la sakku ji wasila rek mu yégué la kaka de gel ke chak nam la ci kaka de gel ke ya nam la ci kaka de ton ke chak nam la ci tu ka la ci ya ci la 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 ilaha illallah La ilaha illallah
ñak xam taxona ñu narona sag suñu dund sante bañu dajé ak mamu samu daade ñuy kënd ci patu la ilaha illa allah ñu xam xamé yeb deug ki solo wo jëmuy fess fepp ci alam bi modi rasulillah mo ñu muy ki ray won ñu fa ñu jëm moy ki leral suñu yoon mom rek ka jara chant asaman souf kulli mbinde fi mo len ouf ñep ci mom lañuy dox moñu nangal ci maawul xaybu maawul xayab maawul kawsara ñu xam li dundal suñu ruh yek suñu jëm yi samp nañu ko reeli saxal batu la ilaha illa allah bu taw jeex di jeex yi la jëm yu reer ñu indi mu gindi moy brom jam ñi yag fi sang touré di gindi jam ñi kakete kakete nam la jule kakete kakete nam la jule